seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran boutique Delis boisson la fraîche FKT Fallou Xuma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaynde Fatma SST business multiservice Nasrul Muminina garab ak gàncax centre formation Iqra Sambri Jaal di jaay bépp xeetu dàllu góor ak bu jigéen ak xeetu saabu yu baax ci yaram ñoo leen di may kooru Baay Seex tey yow nañ muy ñetti fan weeru ngërëm min ngeen ngëneelam ràññe ngeen la ko bur cëre tey yow nan muy ñetti fan weeru ngërëm min ngeen ngëneelam ràññe ngeen la ko bur cëre mooy weeru yërmande njëggalam nga lu landi la tànneef mboolem weer yi yiwu yàlla xëy lare lii feeñ ci kaw rek doy na firnde ci ay mayam koo seen ma ngay jëf-jëf yu baax wet gam fare lii feeñ ci kaw rek doy na firnde ci ay mayam koo seen ma ngay jëf-jëf yu baax wet gam fare Baay Seexu tey dafa yeewu dëkk bi yéeme na xel maa ngi jeex lii muy ndogoo fu mu koy wëre ndax température baa ngi yéeg ba ca kaw li kaw pëndub ngelaw leeg naaj yu mel ni ki ñuy bare lii kat du tee nu mu def liggéey yi ba am lu lew asgor la piir jàmbaar la ñay la du daw xare lii kat du tee nu mu def liggéey yi ba am lu lew asgor la piir jàmbaar la ñay la du daw xare distance bu gudd la dox ci naaj ngir ñàkk paas fa mu bàyyi ko biir dëkk bi xaw naa sore ndeka yoote coono ba mbég mu rëy la ca buur dëxëñ daje naak ñu seeni jëf nurook yoolub xare association boobu yaa Xadijatu Sadaqa ñoom seen liggéey bi at mu jot nii lay béree association boobu yaa Xadijatu Sadaqa ñoom seen dimbal li at mu jot nii lay baree ab lim bu takku ci néew ju doole yi lañ joxaat ceeb diw kafeek tàndarma ak luñ suukaree ñooy boole seen yitteeg alal def wenn say ngir jàpp lanteeg néew ju doole yi fuñ fare faj way tawat génnee ku nekk ci tolluwaay sociale leen yitteel ci koor ak buñ waree association boobu yaa Xadijatu Sadaqa ñoom seen dimbal li at mu jot nii lay bare liggéey ba sell na am na sutura ci gépp wet bur yàlla na ko ful ba muy yoolub xare na ci ñépp jàpp ne am na jaam yu ko yittewoo ab lim bu takko tax nañu tey ñu ree Baay Seexu am na ca cër bu duun yàkkamti far réeral bidon wub diwlinam fu mu koy wëree Baay Seexu am na ca cër bu duun yàkkamti far réeral bidon wub diwlinam fu mu koy wëree allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran boutique Delis boisson la fraîche FKT Fallou Xuma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaynde Fatma SST business multiservice Nasrul Muminina garab ak gàncax centre formation Iqra Sambri Jaal di jaay bépp xeetu dàllu góor ak bu jigéen ak xeetu saabu yu baax ci yaram ñoo leen doon may kooru Baay Seex